mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di ñëw ci yéen ak waxtaan bu am solo muy lu jëm ci wàllu sëy danoo gis ne sëy yi ci bëri dafa yàqu te ñàkk xam rek ni ngay sëyee mooy dañuy indi benn fukki mbir yoo xam ne soxna su baax suñuy wax Amaamatu bintu Xaaris moo ko dénkoon doomam keroog ba muy sëy si di sëy si ca kër gam doon sëyi ji doom ja mi ngi tuddoon Ummu Iyaas lañ ko doon wax ñu ngi ko doon may buur bu ñuy wax Xaaris ibnu Amr ñu ne ba mu jëfandikoo fukki mbir yooyu ba mu demee jur na fa ay buur yoo xam ne boroom xam-xam yi doon atte Yaman ndaw soosu moo leen juróon ñu njëkk a ñëw ci premier point bi ba mu koy sax jox 10 points yi lim ko njëkk daf ne ko bu fekkoon ne nit ku yaru kenn du ko dénk daf ne ko kon kenn du la dénk ndax yar nan la ba pare waaye dafa tolloog nag yaa ngi dem di sëyeeg koo xam ne xamuloo jukkoom te loolu lu am solo la waaw moo tax da ngay gis nit di war a sëyeeg diw mu ne xam naa ko déedéet nit tànk sëyagu leen ba dugg ci biir sëy bi lu ci bëri dafay umpante ci seen diggante moo tax nit kenn du ko xam à 100%. mu ne ko daal ak lu mën a xew boo demee na nga jëfandiku fukki mbir yi bi ci njëkk daf ne ko boo bëggee réussir sa mariage mu ne ko fal xushuu'u lahu bil qanaa na nga fexe toroxlu ci sa jëkkër wàcc ci sa kanamu jëkkër bu ko wan daraja bu ko wan dara toroxlu boobu ngay toroxlu ci sa kanamu jëkkër tekkiwul ne dangaa ñàkk fayda waaye dafa am looy ut barke bi da ngay gis kuy dem ci sëriñ di ko raamal di ko defal lu ne te du ko defal boroom këram moo tax da ngay wàcc loo mën a am rek na nga toroxlu ci sa kanamu boroom kër nga ànd ak tamit doylu mu ne ko ñaareel bi mooy tamit usnu sam'i lahu wa taati mu ne ko bu waxee na sa déggin rafet jëm ci moom na nga ko topp lu mu la wax na nga ko daal di def loolu it mooy deuxième point bi mu ne ko ñetteelu point bi ak ñeenteelu point bi mooy del xool côté bët bi ak côté bakkan bi mu ne côté bët bi li ma ci namm mooy bu mu teg mukk ci bëtam lu bon loo xam ne dañ ko jëme ci yow bu mu la gis mukk ci lu bon waaw ne ko fexeel ba sa bëtu jëkkër bu mu la gis mukk ci lum la xeebee ci lu bon beneen bi it mooy ñeenteel bi bu mu xeeñtu ci yow lu dul xet bu neex mbokk yi day am ñoo xam ne bu ñuy sañse mën nañ ko def ci mbedd mi su ñuy def parfum yu neex mën nañ ko def bu ñuy dem xew waaye bu ñu toogee seen kër du ñu solu du ñu xeeñ parfum bu neex te fekk sañse du pour mbedd mi sa borom kër la xet bu neex du pour mbedd mi sa borom kër la booy génn nag mën ngaa sol lu baax xeeñ sa parfum mais na fekk nag boo toogee sa borom kër nga di ko def kon loolu it bokk na ci ndénkaane yi mu ne ko juróomeelu mbir mi ak juróom benneel bi mu ne ko dee ko nemmeeku ci waxtu bi nga xam ne ci lay nelaw ak waxtu bi nga xam ne ci lay lekk mu ne ko waxtu bi nga xam ne ci lay nelaw bàyyi ko mu nelaw ndax góor bu nelawam manqué rek dafay gaaw a mer waaw am na góor yu bari yi nga gis ñu tàng ñàkk nelaw bu doy moo leen ko teg beneen bi it bu xiifee na nga ko xamal sa bopp dem jox ko mu lekk parce que nit bu xiifee rek day am tàngaay boo xam ne
mën na ko jëme ci boo ko laalee it la boo ko laalee it mu mer. kon jamono buy door a yeewu fexeel ba bul tëb rek wax ko nouvelle bu ko naxari wala mu xiif ñëw egseegul sax nga di ko wax message mu ne ko loolu na nga ko moytandiku. beneen bi septième mbir bi muy juróom ñaareel bi ak juróom ñetteel bi mu ne ko faxtiraasu bi maalihi nanga ko aaral alalam. waaw nanga ko sàmbal njabootam. alalam lépp loo xam ne jox na la ko danga ko koy économiser waaye bu ko yàq. mu ne tamit lépp loo xam ne njaboot la bu jëme ci moom nga settantal ko ba ci boo amee ay xar sax wala ay bëyëg wala leneen nga di ko xoolal loolu. waaw góor goo économiser alalam di ko saytul la moo am xeebaloo ko yàlla mën na la caa defal réussir. mu ne ko doom kooku mooy huit affaires yi. mu ne ko neuvième bi nag ak dixième bi mooy falaa tonsiluhu amran. mu ne ko bul ko musa moy ci ndigalam. ce que góor bu la digalee nga bañ rek mën na jur problème. mu ne waaye li gën a garaaw nag te gën danger bi rëy bi mooy nga génnee sa këram. te woy dencante bu nu nekkee des fois nga gis kóolu te am ñuy nettalante. mu ne bul siwal sa këram. mu ne bu fekkee ne daf la digal nga bañ rek taal nga dënnam ndax loolu rek la am ci yow. waaw mooy digal la nga def ko nga bañ mu ne taal nga dënnam boo ko xamee ak boo ko xamul. mu ne nag boo siwalee sëkkëreem góor googu dina la wor ndax góor goo siwal sëkkëreem dana ci wor la ca lay mujj ndax dootul amati confiance ci yow. kon di naan plan B dafay daal di am. waaw te plan B boo amee plan C mën naa ñëw. waaw mu ne ko nag li ma lay moytandikuloo doom moo na nga moytandiku sa borom kër kontaan ngay mer. bu amee mbégte àndal ak moom ca mbégte ma waaye mu kontaan nga mer dina loolu mën na andi problème sa digganteeg moom. mu ne ko it sa borom kër it bu meree ngay fecc ci kër gi mu ne loolu it mën naa andi problème. mu ne ko doom ku sa borom kër kontaan àndal ak moom ca mbégte ba ku mu mer àndal ak moom tristal ni moom naxanteeg moom ba dalal ko. mu ne ko fukki mbir yi dey soo ko demee sëyi ji fa ngay dem da nga am ay doom yu baax yoo xam ne ñëpp dinañ leen topp. ba ko ndaw sa jëfandikoo day saan ca la amee ay doomu buur yi nga xam ne ñoo doon àtte ca Yaman. loolu nag ci asrul jaahiliya la ay sunu mbokk jigéen yi ngeen jël ko rek ndax it tabaarakallaahu sëy moom neexul jaamu yàlla rek la. sëy neexul jaamu yàlla kese la. boo ko defee nii ci ndénkaane yi yàlla mën na koo neexal nag. waaw c'est que kenn ku ne yaa ko mën a neexal rek ba defee jëfandikoo ko ku ko jëfandikoo mën nga cee am résultat. boroom xam-xam yépp d'accord nañ ne wasiyatu Amaamatu bintu Xaaris boobu boo demee ci téere yi da nga ko fekk ñu di ko nettali. kon yàlla na leen yàlla dimbalinu ba beneen yoon ci beneen njëriñ dinañ ci ñëw incha allah. seen mbokk Oustaz Socé Ndiaye la woon. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.